di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ci jiital xalifa gi di ci teg imam bi di ci teg ñëpp ñi nga xamante ne ñëw nañu ci bés buy nga xamante ne farata la ñu ñëw mottal ko ci ñi nga xamante ne nañu ko di sant yàlla bu baax a baax ci bi ma yàlla mayee ma mën ko fekkee ak yéen tey di sant yàlla tamit ci gannaaw bi ma mayee ma mën a julli ci wetu xalifa gu tedd gi mu doon ku ma dalal ci juma ji nga xamante ne moom fàttali na taarix gi ñu jàngee ci histoire bu mu nettali ne ñi nga xamante ne ñoo ko samp te ba ci ki njëkk a jaar fii ni fii du maison des jeunes maison des grands la ba ci ki nga xamante ne moo ñëw ba fii doon koo xamante ne sax bokkuñu woon diine mu jël ko maye ko ñu samp ci néegu yàlla nga xamante ne ni nga ko waxee ñépp ko bokk donte wax nañu mosquée omarienne la waaye mosquée jullit gi yépp la ni mu doone juma ñépp ci ñi nga xamante ne mos nañ fi jaar te fekkante wuñu fi ñi nga xamante ne ñoo koy fréquenté tey ba ñi fi nar a ñëw ëllëg te xëy na sax ñenn ñi juddooguñu war fi am bés ñu ñëw jullee ji fi jaamu fi yàlla ñaan ko fi noonu mu melee ci taarix di dem te du jeexate abadan mel na ni kiñ ko tuddee tamit noonu la mel ci xadara gi te ñi nga xamante ne ñu ngi ci sufiyanke xam nañ bu baax li may wax kon moo tax bi ma egsee imaam bi nga jullee ba pare wala sax laata ngay egsi ma nuyante kilifa gu tedd gi def ma ne fii tey yaa fi waroon jiite ma ne ko non tey moom damay nangu ne taalibe la doom la waaye tey damay nangu ne sax tey nag sa jaam la mu bari nag loo xamante ne baaxee na mu ko ci waxtaan ci suuf mu doon tamit loo xamante ne lu ma nar a bàyyi xel la di leen ñaanal yàlla may leen wërgu yaram ak gudd fan ndax bari ngeen njëriñ lool ci jaam ñi bari ngeen njëriñ lool ci réew mi ci li feeñ ak ci li nëbbu loolu moo tax respect bu ñu am ci yéen fu ko nit xayma rekk romb na ko te fu respect bi commencé yem rekk xëy na foofu la cofeel bi tàmbalee sax di dem ndax cofeel gi gën a bareeti da ngeen di suñu kilifa di suñu weeruwaay ci zaahir ak ci baatin ndax seen taxawaay ci jamono ak seen taxawaay ci teel ñu kurus di ñu ñaanal ci lu ñu fekk ak lu ñu fekkul moo tax ñu xam lan mooy seen valeur te jàppee leen ko ba tax na réew mi ñu yàlla nattoo tey teg ko suñu loos dañ ci am responsabilité wu lépp loo xamante ne lu baax la ñu fekk ko fi fu ñu ko emele rek ñu war ko mën a jël yóbbu ko fu gën a kawe foofu pour ñeneen ñi ñëw ëllëg mën a tabaxee foofu dem muy ci rafetal ci diggante muy ci jàppale leen taxaw seen wét ba li ngeen namm ci diine gi yàlla matal ko ndax ku bëgg a defar réew ngay defar doomu aadama te ku bëgg a defar doomu aadama ci diine nga koy jaare dégg naa bi nga ak liñ ci war a def waaye xam naa li ci mooy lu mu suñu amul lenn loo xamante ne war na fi des suñu gannaaw te nekkul ne matal nañ ko
ba teg ci leneen lu mu amoon yéene def te fekk ko fi ñun ñu def lu toll ñu def ko ñeneen ñëw def leneen. kon liggéey gii di liggéey jumaa ji bu soobee yàlla tey ci suba ak li ma ci waajal mën na mu xat dina commencé waat te dinaa ci def sama kemtalaay kattan ba du taxawaat ba keroog muy pare te du bu paree rek ne suñu cër wala suñu liñ fi war a def jeex na déedéet dañuy xool leneen loo xamante ne lii avancé waatal la ci li ngeen taxawee ñu mën ko matal ko mu nekk fii wala mu nekk feneen fi nga xamante ne am ngeen fa yéene def leneen. laata ñu doon jot ci nguur dafa am lu ñu doon wax dañu wax ne diggante nguur ak këru diine yi dafa dig loo xamante ne dañ ko war a leeral ndax pour ñun laïcité ni mu koy waxee tekkiwul ne rek état dafay jël loxoom seppi ko ci diine yi déedéet dañuy jàpp ne responsabilité état la mu mooñ citoyen bi nga xamante ne moom la nar a sukkandiku ëllëg pour tabax réew mi. kon képp koo xamante ne yaa ngi defar sénégalais di defar doomu aadama rek mel na ne état nga koy defaral ndax bu paree ci état ci état lay demaat gannaaw lu muy jaaw moo yàlla si li nga xamante ni sphère privée la maanaam lu moomal boppam la bu paree ci mbooloo lay demaat te mbooloo boobu wala kuréel yooyu yëpp amul benn boo xamante ne état amu ci responsabilité. kon jàppalante gi ak waxtaan gi ma doon wax muy farata ci diggante ñi yor nguur gi ak ñi yor kilifa diine yi waxtaan googu du waxtaan goo xamante ne dafa war di am yenn saay waaye dafa nekk loo xamante ne ñun dañu gëm ne dafa war di am saa su ne ci lu ñu mën a fësal ak ci lu ñu mënta fësal ci li ñeneen ñi mën a dégg ak ci lu ñuy waxtaanee ci suuf te bu ñu tënkee mu doon forcément njëriñ rek lay doon ci réew mi. kon sant nañu leen bu baax a baax ci ni ngeen ñu dalale ni ngeen ñu ñemeloo leen seen bopp te noonu sax la demee ndax ku leen gis ñeme leen ndax mbaax mi dafay feeñ moo tax ku leen gis tamit bëgg leen ndax yàlla def na ko ci yéen ba pare mu des nag li nga xamante ne xam nañu ne yéen a ngi ci yàgg ngeen ci nekk te doo leen ci mës a jóge waaye da dim suñu responsabilité ñuy ak suñu nammeel ñu sàkkuwaat ko ci yéen rek di ay ñaan ngeen ñaanal ñu bu baax a baax a baax yéene gi rëy na yaakaar gi rëy na yàlla na ñu tase yàlla na yéene gi nga xamante ne moom la ñu am ci réew mi te kenn mënu koo nat amul tamit lum ñu jarul yàlla na mu tase gi yaakaar gu rëy gi sénégalais am ba jël ñu teg ñu ci kaw réew mi te lépp doon ci rafetal ci yoonal ak ci jubal. kon sant nañu leen bu baax a baax di jéegul tamit ci kàddu yu guddi yi xëy na mën na am na lu ci xaw a xalpulaari tuuti maa ngi ciy jéegul bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullah. xalifa bi nee na kontaan nañu ci sa message ne yàlla nañu borom bi kàttanal ñu dimbali ñu yàlla na yàlla dimbali réew mi yàlla na yàlla dimbali population Sénégal ne yaakaar bi ngeen am ci réew mi yàlla bu mu yàqeeku ne suñu wayjur bu ñuy naan Thierno Basir Mountaga Daha Cheikh Oumar mu ngi lay nuyu dafa nekk ci tukki ne jërëjëf ne kii suñu sémbal la tey Thierno Seydou Nour bi ñu la jox taarixam nii bàyyiwul kenn ci àdduna sudul kii sëtu Thierno Seydou Nour la mu ngi tudd Madani Abdel Aziz Thierno Seydou Nour Cheikh Oumar yàlla na yàlla barkeel
mu ne yàlla na la yàlla jàppale si yéen bi li nga sumb yaak sénégalais yi yàlla na ngeen ko naalandoo jërëjëf